gi jom ngor gi mooy li lay wallaay suna ragal yàlla jiitale ay mami docteur déglu ñaa koy saan ya dilu baayu binu sina ba ki jubóog boromam bam ni yàlla amal mu am mooy borom na taw mu taw mooy borom du taw Alaaji Fallu mi nga doyloo baayu Cheikh Abdou Karim baayu Serigne Abou mi ci jëlbe baayu Alaaji Baara Madu Jóob Fallu la jaay ba nga jaayoo lii mooy anytime avant goût bégal samay xarit comprendre nga bégal ñëpp aussi parce que lii tamit day wane ne que ni lancement la xam nga film boo gis dafay am lancement te pour nga comprendre film bi neex faaw nga gis lancement bi te ku gis lii tey xam na ne suba dina day doy waar te cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.
neex ñoo mel noonu ba pare dañuy rafet arrêté ko sax day ñaaw
yëngal ñu dem
ah yëngal ñu dem wax leen uñe ay ca lay la la yaa ngi yëngu mooy yaa ngi yëngu aca mayel ñi du mun a kii du mun a kii du mun a may na ma ay fa xam ne mi du mun a mun du mun a ñi du ñu na ñi du ñu na jox ma ñaaw kii du mun a wala ma ñett kii du mun a ñi du mun a ñëwal ah ñu ngi nii rek waaw ñoo la gën xees amin dañuy rafetlu bés bi parce que mbégte la ak contentement déjà ndax ay nit boo leen di ànd rek yàlla boole leen ci yoon bu baax nga màgg ba yàlla may la borom kër kon alhamdulilah la ñuy wax yàgg nañu ànd rek du tey mais lu tax ñu bàyyi jóge Dalifort ba Malika da koo jar su ko jarul woon du ñu bàyyi suñu nelaw di ñëw fii heure bii ne macha allah muy nit ku baax nit ku jovial ku bëgg nit moom lu mu am rek da koo mérito vraiment. maa ngi koy souhaité lépp lu muy séntu ci biir néegu sëyam rek mu fekk ko fa yàlla bu mu gis dara loo xam ne da ko fay jaaxal yàlla boole koog borom këram mu am fa njaboot ju baaxeel incha allah ñëwaat ngénte fi suñu taaw nii déwén incha allah merci beaucoup ah. Fatmata laa tudd loolu neex na ah sañse bi de tey suñ doom dayoo ko waral wiñ naan Mamy di nit ku baax si ñun bëgguñu ba ñu xam ko moo waral ñu jóge ba Dalifort ñëw teewal ko ci bësam Dalifort ah cum maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si sëyam yàlla na ko suñu borom defal njaboot yu barkeel topp ci moo xam daal luy yéeneem yàlla na ko suñu borom defal lépp yii musuma koo xeeb ah xale bi la Aïcha ami d'enfance depuis mën naa wax depuis 2010 lañ xamante ba tey macha allah astafurlah Mamy man li ma ko xamee laay wax Mamy yëg na nit damay wax sama diggante ak yàlla sama bakkanu doom Mamy dafa yëg nit dafa am yitte ci nit Mamy du jàpp mer Mamy lu ngeen jot bu xëyee nuyu la Mamy bu ngeen jotee sax mooy jooy Mamy du jàpp mer bëgg nit yëg na nit yaay moom lu ma wax si moom suba ba ngoon du ma pare damay fanaan fi fanaanati dafa uuf ñëpp bëgg ñëpp ñoom seen famille ñoo baax man seen kër su ma wàccaan école fa laay jàdd suñu waa kër duñu ma gis ba guddi gis nga nit doomu aadama fu mu am jàmm rek fu bakkanam nooyee rek fa lay te ñoom dañoo bëgg nit buñ ma bëgguloo amaana du ma fa daan yennu seen kër fa laa daan defee su ma wàccee école suñu waa kër duñu ma gis fa laa daan yennu seen waa kër ñoom ñëpp a baax ay nijaayam ñoom ñëpp dañoo baax yaayam bëgg nit dafa bëgg nit dafa baax dafa yëg nit. kontaan daal ci bés bi laa def parce que Mamy 10 ans ñu ngi ànd depuis 2012 ba léegi musul ñaaw barki Sëriñ Fall yaayam tamit yàqu ci dara ak magam ju góor yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana Lamine Dabo famille Mamy daal ñëpp ma bëgg sama famille tamit la même chose c'est parce que loolu la wane. waaw maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wax dëgg yàlla di début à la fin nag mënuma lim nag su ma limee damay juum bon gërëm naa ñëpp ñi ma taxawu parce que mun nga louer chaise louer basse mais munoo louer ay nit te boo xewlee ñu wuy sa rek amaanaa ñooñu yëg na leen te nit amul lu dul bësam sama bés bii laa am ma jàllee ci loolu damay gërëm sama yaay di ko sant ndax kenn du moom sama yaay daal man su may wax ci moom du ma fi jógee damay faral di wax naan ko yow loo lekk mu res ndax lu mu ñàkk lu nekk andil na ko ay njabootam jàppale nañu taxawu nañ wallahi aw ma fayam benn yoon mu koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram sutura biir ak biti yàlla taxaw ko ba ñun ñi li ñu bëbët ci moom yàlla may ñu yeggali ko si jàmm ak salaam ma jógee ci loolu ma daanu ci jóoba jubba moom bi ma siggil devant samay nawle xoolul sama passé xoolul sama futur xoolul aussi sama présent daf ma bëgg rek te yàlla tax teral ma bul comprendre daal man su may wax ci moom du tellement dama koo bëgg ba su may wax ci moom wax dëgg yàlla du ma am sax mooy day manqué tellement di gërëm yaayam aussi parce que day faral di wax naan ko boo takkul Mamy man maa koy takk kon goro na la nopp bu la goro nobee
bu la gën a nobee doom boot la te franchement parler mère bi boot na ma ay famille ñëpp mu bëgg maa ngi gërëm ñëpp su ma limee aussi damay juum parce que nit moomul léppam daal xam nga nañ ma comprendre rek di gërëm Paco sonn na si man papa fii ñoom Seynabou su ma limee damay juum sama cousine yi tout kontaan naa ci bés bi daal ba suba ñu yeggali incha allah. suba boo dañuy def surprise ndax cat dafa gaaw ñu bàyyi ba suba rek ñu tëmbal glace. xanaa xamuloo ni xarit dina gën doomu yaay ay waay xarit baa ngi noonu mami sa yaay dala ñaanal mami sa baay dala gërëmee mami si Fallu Mbakke moo la defar mu nu ñaaw jur gi ful gi jom ngor gi mooy li lay Banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.